ahad ngay wax ni yalla ma ngi deluat ci yalla mi nga xamni mom lepp ahad moy mom dong qul wallahu ahad allah samad moy ki nga xamanteni mbollem ñepp sox am nañu soxla ci mom par tay ji yalla wone na bokkum ci wallo gogu amul ben nit bu soxlu won wala ci yalla kon bu ko defé samad lam yalladhi lam yalid wa lam yulad qul wallahu ahad allah samad lam yalid wa lam yulad yalla jurul ken ken juruko kon ken yilifuko moy lam yulat walam yalit moy ken jaraluko batam manam sabran subhanahu wa ta'ala li mu xam moy batam bi rek manam ak nu nit ki meuna tollu lu nit ki meuna xam li mu xam rek moy ak ndubam bu ko defé koku nak mo nga xam lam yalit walam yulat tun yakunuko fan ahad amul ken ko xamni war nga man taxaw di jamar lok yalla yalla amul nawle amul morom amul wayjur amul njabot qul a'udhu bi al-falaq yaangi ci ñaan ni maangi muslu ci lepp lo xamanteni yalla ko bind qul a'udhu bi rabbil falaq maangi muslu ci suba ak limuy indi maangi muslu ci bu dis fenk qul a'udhu bi al-falaq min sharri ma khalaq lepp maangi muslu ken xani momum suba mom lepp luy fenk mom lepp luy tekkaliko luy bolo lepp lo xamni joge na ci lendam dem ci leer wala mu dem ci leer joge la mu joge ci leer dem ci lendam mangi muslu ci bour bobu nga xam lan lay muslu min sharri ma khalaq ayu lepp lu mu bind do fi gis nak binde fu yalla la yu risque diabete yek tension yep jabotu yalla motax yi bax na ci ñaan yep min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin itha waqab mangi muslu ci yalla lan lay muslu lan la bëgg mucc muy guddi ak lendam guddi ak lendam sharri ghasiqin itha waqab min sharri nafadat fi al-uqad ak ñi nga xamni dañuy nganam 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 dal di tefli ci aw wuñ dal di kayew bu mu deugar te fekk ñu ngi lay liggéey yoy yep mangi ñaan yalla muslu lo do yene wala ci ni yalla mangi ñaan nak lepp lo xamne dafay joge ci deun dafay joge ci gemmi dafay joge ci beut dafay joxe dafay joge ci bakkan nek ay microbe nek ay nit nek ay virus di lor doomu adama nak mo ci musal rasul li tawqa min sharri nafadat fi al-uqad min sharri hasidin isa hasad kep koy kiñan lu mu iñane bay feñal kiñan ga lolo yalla mo ci musal qul a'udhu rabbin nas moy yalla mangi laqku ci sa gannaaw mangi laqku ci yow ci biir ak ci biti qul a'udhu bi nnas yalla yow mi nga xamni ya fi andi doomu adama yi luñu am yow luñu man yow luñu tal yow yow mi tollu fofu ak nit ñi mangi laqku ci yow qul a'udhu bi nnas malik nnas yow mi nga xamni yaay buru nit ñi ya leen di teral ya leen di digal ya len di téré ya len di digal ya len di téré ilahi nas yow mi nga xamni yow rek lañu war jaamu nit ci buñu la jaamu mu jariñ len buñu la jaamu le kuñu man jaamu kumu man don jaamu ga dalen di lor waaw lay muslu ci yoy yeb tag yu reuy yoyu ngani ma ngi muslu min sharri waswasil khannas ayu ki nga xamni moy shaytani fay ñew jam dem fay ñew jam dem lolu microbe da koy def day ñew ni ci rox ci yow do xam fu mu la jaar nga muslu wala ci lolu itam alladhi yuwaswisu fi sudurin nas shaytan mom nga xamni moy ñew ci dundu nit ñi di ci wax yo xamni dara taxawu ci dara amu ci ba nit ñi taqat liko ba nit ñi bon ba nit ñi nek ay kacior ba nit ñi nek ñu bona bon ba nit ñek ay nafiq shaytan mom la bëgg yalla lu musal mu ci waye boole ci itamit li nga xamni moy joge ci dënnu nit ñi itamit di walé lélu mi ngi bawo mi leen jinnati wa nas rapiyé koy def ak doomu adama yi qul wallahu ahad ak qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas kon yoyu yaronte bi sallallahu alayhi wasallam neena bo jangé ñatt yi boko jangé ci suba
manam boko jangé ci goudi yalla dañ la sam ba jant fenk boko jangé ci suba yalla dañ la sam ba goudi jot yalla dañ la fegal lepp lo xamni lu dess ragal la takfika min kulli shay qul wallahu ahad ak qul a'udhu rabbil falaq qul a'udhu rabbin nas waxtu boko jangé goudi yalla dañ la sam ba jant fenk.